sëriñ bi di ndokkal yoon ci yëpp di fàttali sama bopp di leen fàttali ci leen yàlla boole digal mu jaamu ko te bañ ko bokkaale dara di sukkandiku suñu sant bi sallallahu alayhi wa sallam te tegtaloo alxuraan alfurqaan te xam loolu rek mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xaatimu nabiin mooy imaam yàlla wërsëgal nu war nañ ko sant yàlla bu baax te fonk ko danañ jox téere boo xam ne ku koy dégg ku koy sukkandikoo doo réer adduna doo réer àllaaxira mooy alxuraan te beneen téere bu dégg dootu wàcc jóge ci yàlla mukk benn téere bi rek wàcc benn dootu wàcc te mëdd na téere yu ko jiitu woon leneen di dikk ëllëg wax na nappi na ci lépp ku gëm yaa xam ku wedd yaa xam wala saa fal yof wala saa fal yof tuur waaye de ku gëm a benn téere bii li leen di atte ci àllaaxira te atte yi ñu ci doxal ñu ci wax ne dara du ci deñ inna wa'da llaahi haqqun daal di dara du ci deñ dara du ci deñ ku ko fa danga ko rëccut nañ ñëpp dellu suñu borom te jaamu yàlla te xam ne jaamu yàlla tax yàlla binduñu adduna mi du kër te du ko doon mukk te ku ko def kër da nga tars da nga perte niir sin fi am du dara jaamu yàlla rek moo fi jël lu may nit ma ak dëkkuwaay ba ma am ak lu ma doon ko gën a col coon sa kaw ba suti saas ñëpp foofu mu tëj sa ko fa lañ ko jël ñu yeew ba mu ngob ñu wàcce fi dem gas ba xóot ñu suul ko dem kooku du kër ku ko def kër dafa amoo kër ku ko def koom amoo koom lislaam moo dem koom ngeen doon jullit te jaamu yàlla tey liggéey di jël seen wax ba mën a jaamu yàlla liggéey bi ñu koy santaane ngeen ko am loo mën a jaamu yàlla tax te doo mooy yàlla doo yaakaar ñàkk kenn waaye defuñu ko pour dajale rek defum ko nañu xam tool yi jot Assakhir TV vidéo bi bàyyi ko fii ci Assakhir TV gàmmu màggal lépp ngeen am fii ci Assakhir TV borom daal mu ci ker la xam ñu lépp jënd la am TV Assakhir TV seen mouridisme kenn ñu ko faj ci ko mën a faj buñ ko gannaaw mu téye boppam te fekk loolu dañu lii du dañ li mu bëgg ci boppam kenn mënu ko defal ku du yàlla ak lii mënu ko futti ko leen liggéey te jaamu yàlla ku ko deful danga ko rëccu man nag fi ma nekk démb fi laa nekk tey fi laa fas yéene nekk ba ba may dee moo dina xam ne fii ba tey neen man nit laa koy am kilifa du ma ko ñàkk incha allah waaye fa ñu koy yëy fii lañ ma yëy genn kilifa nag laa am mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha ki si des sama koy tudd Cheikh Mouhamadou Bachir foofee du ma fa jëm mukk ci àdduna te Cheikh Mouhamadou Mountakha moom képp kuy wax ne ab murid ak képp kuy wax ne ab jullit nga boo amee kàr sabab ko rus maa ngi ko tàmbale ci foofee mu nekk di Touba di suñu capital ñun murid yëpp di suñu yaakaar teegale caw li fa sëñ bi dëkkee di artu ak a aaye te leen aaye mënta dañ mu ñu koy dimbali si loolu jox ko bàyyi fa ñu mënta dañ loolu gàcce la ci ku yaakaar sëñ Touba gàcce la ci ku dëkk Touba te naqar na ku di naqar na ku yaakaar sëñ Touba te ñu koy def dañu al ko àddina ak àllaaxira bu ñu ko bëggee sëñ bi taxaw sonn na lool wax na guddi wax na bëccëg wut nañu soo wut nañu si te dara dañu si gone yi wax gone yi def ñu dara mag ñee def ndax gone gu ne ci kër du jógee kenn wut du ci gaal koy génne wut ci suuf te ku ci romb ak doom jàng parce que léegi nga xam bàyyam waaye bu ko rombee muy def naqar yàlla ak naqar sëñ bi ci dëkk ba doo ko wax dara mais dama dox fekk ñuy football boo nangoo bali ñëw takk bali sagar lim sëñ bi ay ci dëkk bi lépp wax na ko sotti kenn mënu ci dara yéen waa Touba nag te fii ma wax ci Touba la bëgg wax bu Touba rek rus yàlla rus yéen tamit rus sëñ Touba li ngeen wax bu dul dëgg ci it ngeen abal dëkk bu jàmbur bi ngan di sos dëkk sëñ Touba wowul kenn ñi jëm ci yàlla la woo ña nga xam ne dañoo jaayante woon nag moom tamit dëgg di am nekk fa ba fii ni seen sëtee kenn doo di seen tu sol doo di war a seen waa ko Cheikh Ibrahima moo koy di taalibe di nun ñu dëggal bët ñu dëggal bët di dénk bi di leen ko terloo sa morom taalibe day yar xanaa gàcce la
waaw moo di Sëñ Tuubaa defar ñaar noonu moom doo ci gis kenn ku ci sottu ku ci bokk kon nag loolu naqar na ku yàlla bind te bëgg na nu fayu te lii waxoon naa ko bi Sëñ Muntaxa soo ko toog danaan Sëñ Muntaxa lewataan bi ak lewataan bi kooku si topp ak gaañ sa bopp ñun ñi nga xam ne li ñu am Sëñ Tuubaa du ko jox nag nan takkaat suñu laxasaay yu baax yi ak suñu laxasaay yu maam yi te taxaw yoon wi yoon wi dee su ko yàq de yoon wi ngeen bëgg a fooye dee su ko yàq di ko wax ku mën di mor di wéy ci ndigal wéy ci ku ko mën neen mott ci bitti te dana dañit loolu ba ngeen xam ko coow si des fi amuñ soxla waaye lislaam bi ak yoon sëñ bi ku ko bëgg a yàq dina ko diggaalewu ñaar rek ko yàq nag gàncax gi juddoo ci tool bi bokk ci tool bi tey yàq te dara waralu ko ñàkk jaba bëgg àdduna rek ak a jëme ci àll ba dikk bëgg jëmbat lu bët ci dëkk bi ñoo ñaar ñëpp dañ leen sepp ni ngeen sànni ci àll ba ni béykat di def bu saxee ñax ma sax te taatu dugub ba àll ak moom ba mu xam ne lii dugub mu siim nga ne ko bu dul sànni ni la ñuy def ñëpp rawee na seen fii dégguma ci kenn ku yàlla bind coow yëpp daal bi dégg naa lépp daal ko muñ naa lépp dégg naa ñëpp li wa ci lay kenn topp ma kenn dara yàlla buñ yàlla topp dara yàlla jéggal ñëpp waaye ci kaw jéggal googu nag bëgg naa yàlla du ko denc bëgg naa capte bi denc sàppi na ma te nit day doon góor wala mu du jullit boo doon góor wala nga def jullit ndem am nga kër baay dama defar sa kër baay xanaa ku ne bëgg na sa kër baay baax ku ne bëgg na sa kër baay xumu nga ne fa ñukk sa kër baay mu dëkk sa baay dëkk ki dend na ay ak i dëkk te dëkk yooyee ñu bokkuñu sant bokkuñu borom te mënoo caa nangu benn dëkk boole ko sa kër baay tool yi ndigaloo mënoo caa nangu benn tool boole ko sa kër baay nga defee man nga dikk fii nangu dëkk bi wala nga nangu fi baat ku ko bëgg ab def ko de léegi ci muñ nag jeex di takk amatuma rusu suma ndey rusu suma baay ndax lu waaye def yaa ngi koy def nit ñi di ko lu waaye dox yaa ngi koy wax nit ñi di ko dégg say bokk nga koy dégg ku ne na xiim waaye dana faju incha allah rabbi ku ko mënta bàyyi da maa ba dëkk bii maa la ko wax man Thierno ren ñoo mën a am daal boo doy ren buddi sànni ca àll ba ñun soxla woon lu ko ay jullit lañ du ay soxla ay taalibe lañ soxla waaye dëkk ba xamul soxla woon ko ba fi saxaaba ba def dara fekku fi kenn ma fàkk ko gor ko sanc ko ci ndigal la bàyyam di ci sànni ba dem yow man xam la ko taxawal fi diini ba fi jógee ba tey ni kër ay nit bëgg na ñokk leen dañ ko yàq billaahi du am loolu nag ñëpp xamul surtout ko yàlla bind ku mën di taalibe ngi ci ndigal def ku mën di jullit ci ndigal man jullit ku ne mën maa dëkk jullit bu ne mën maa dëkk du mën a xeebal si diine du mën a xeebal sa sëriñ loo am bàyyi naa ko bu soxlawu man dara yéen mbooloo maa ngi nii na juróom ñi taxaw ñu ko ne yëkkati baax naa mas ngaa yónni ci ma laaj ab gàtt wala ganaar ku ma ci amee benn dër na jóg taxaw wax toolu waaye bàyyi naa ko yow toolu waaye am nekk ma nekk ci yow def te loo mën ngir yàlla ñu boole ko dañ ceeb cabe dëkk ma dina seetaan ku lu waaye dër la wala nga yaakaar ko ba tax loolu jégal ñëwal maa ngi toog dana ko diggaale maag yow ceeb bi sàppi na ma lool te ni ma sàppi fii la ma sàppi Touba yéen maa Touba kenn ku yaakaar Cheikh Abal wala nga ba indi ci kër Cheikh Abal moo ci déggee ci nga wax wala benn baat seen ci yow nanga ma bay faw man taal bi boo xam sa xol am na si lu muy sikki sàkk ci yow bëggatuma sa dara bëgguma sa ñaq bëgguma sa alal bëgguma sa addi bëgguma sa dara dañ ma bàyyi yàlla Cheikh Abal Baba ko am looy sikki sàkk loo am bëgg ko bul ma liggéeyal bul ma jox bul ma nuyu te ab taal bi doon lu jëlu àddina ko àllax boo ca gën dëggal gën caa baax moo gën diw dëggal ndax lam yaakaar ci yow bu ko amee bu ko amul nga torox yow man xëyam te kenn mënu ci kenn ku Cheikh Ahmadou Bamba mi yaakaar mu rëdd yoonam yi tekk ni ci suñ maam yi aw si téye ko suñ baay aw si téye ko mu dikk tey ji bu ko fooy nu yàccaar bi
ku yaakaar ne dana maa noo ngi koy di gàll wax ji jeex na noonu naa fukki fan ak benn yomb naa buñ lu waay neex lu neex nit wax lu neex nit def te gis naa lépp dégg naa lépp waaye faale ma ci daal dégg naa li yéen ñëpp ak bon ak mënta weesu di baraawoo sama doom ci dëkk bi ñëpp yëg naa ko waaye loolu moo koy da koy doon dara ci man dama ca dëgg ndax loolu barkeelu ci moom ndax man mii moom dëkk bi tey yoo xam ne ma fii ci pénc bi di ma sànni doj ci Bamba bos xam nga teg nañ fi ay tamit di war dëkk di ma xas ak saaga ma toog sama buntu kër bi gone ku ne buur ma ne ku jóg rek ba tàggoo yow na la ngay doom ngay tëdd te loolu ab doon la boo xam ne sensationnel la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki gën ñëpp yàlla yónni ko ban ko waa Makka xatalee ba mënatu fa dëkk te fa la juddoo fa la yaroo mun na dem Taïf kër ne jaayam ba mu demee foofu la yées di boole ko def yaa xaj yaa sa gone ak say da ñu di ko yooxu ko sànni doj ba mu gën dëkk bi bay làqatu ci doj yi Jibril alayhi salaam wàcc na ko suñu borom nee na bu ne neexee mu tàpp yàlla doy seeq dëkk bi lépp ñëpp raaf léegi ñëpp dem sa wara mu ne ko ne leen jéggal rek lañ ma xamul rek lañ ma xamul wax digg yooyu kenn dara lu waay wax baal na la lu waay jëf baal na la waaye dëkk bi moom dana ñoŋ de ci nii ko saxabal sañ tool ku ko mënul dag ma abal dëkk ak koo mën loolu nag bu mu ko kenn ku yàlla bi te diis bu ko kuy dikk dama ci fekk gone yi di fa ngeen def leen def ñi wax ko wax su xam naa ko ñi ndaw róoru xam naa ko waaye daal kon nag bëgg naa jotoo maa ngi loo am jëlal loo man defal suuf soxla lu mu dara loo ma yéenewul soxla ko loo ma defalul soxla ko te man ku am loo sikki sàkk Sëñ Tuubaa sa xol képp laa wax wala nga dégg ñoom doon nga ne ko koy wedd bul ma nuyoo ci joxlu ko sa dara boo def dong bul ma lëggee bul ma jox boo def visage bul ma waxal soxla mu sa dara dañoo bàyyi ak Sëñ Tuubaa rek te ngay Sëñ Tuubaa ji ko liggéey ci borom te ba mu ko liggéey sàkku si mbooloo bi toxlu wutul ay tool bi wutul àll doon wut nga ramal yàlla banque yàlla gërëm ko nag tafal ko nit ñi nar a texe ñi nar a texe seen xol wuyu ko mu àndoo ñu den tër bi déet jëme ci yàlla suñu borom loolu waaye xam ne gis na ko doon yàlla képp ñu ak Sëñ Tuubaa bu ma wóoroon leen taxaw ni toog si marché bi jaay ko di xam ne koptaal ci kër Cheikh Abal moo may ngërëm te yàlla na sant ma ko mën naa ko def léegi man yaakaar ma kenn ku yàlla bind ku dul sëñ Ba ku dul sëñ Bamba ak Cheikh Abal bii waaye li nga xam ne mooy sama wàll ci Touba ci Daaru Marnaan ak fu Cheikh Abal teg def dara loolu dama gar naa si sama bakkan gar si bakkan ku ko bëgg a yàq yéen waa Touba nag war ngeen rus jullit yi war ngeen rus ci seen naw lañ leen dégg sëñ bi sëñ mën taxam ku yëru war ko yëru ku rus war ko rus ku ko rusoo yàlla rusoo yonent bi rusoo Sëñ Tuubaa te na jëpp Daaru Tuubaa yàq te ñun ñëpp la yàqu te ña ko fay def doonu ñu fa dara bëkk dema jaay leen fi jóge te xam nañ ñëpp dam forfa jaay suuf si am fa ñaar dem ku ne fuuti sa kaw di fonto sëriñ bi lu sëriñ bi wax duñu ko faal dana dañ de la ma leen waxoon bu ñu ko tey jii laa ko gën a waxal ñun ñii nga xam ne suñu maam ya jaayante woon Sëñ Tuubaa dal ko ñu di leen dóor di leen tëj kaso di leen rey di leen def leen ne ca sëñ bi sànq te téye ko juróom-ñetti at fu gën a bon ñu yóbbu ko lu gën a bon ñu def ko te taxu seen gëm a yox yi ñoo teg téye yoon yi tapp ci ginnaaw Seex Ibra Faty mu téye lépp natt bu ne ñu natt ko lu bon lu ñu def ko ba lépp def ci loxo mu jëbal ko Sëñ Tuubaa taxaw coonam bi yóbbu ko Jolof yóbbu ko Gànnaar yóbbu ko fu ne résidence ñaari fukki at ak juróom mu bëgg siyaare si bàyyi Maamar Anta Sali ju bari te teewul lépp taxaw nañ sànni te kenn du ko daane ngeen defe ne loolu nag noonu dana si nekk lekk ceeb yeeg ganaar yeeg doolu ay kaasu loolu dañ fee bàyyi man daal du Cheikh Awa Balla ma gën fuuf te fii la jël tànk ba tuwaaru
di yendu si kanam dong yi ñuy béy ba ngoon mu dox dellu si te loolu mën naa ca dellu tey bu ko sama kattan mayee kenn ku ni cëpp rek nag bëgg yàq dëkk bi foofee si tubaab dañuy bàyyi tàmbalee bañ bi mboolem ku sa maam takkoon sëñ Tuubaa na nga fa del ko sa maam takkoon yeew ko si ndigg ak pastif te tàmbali sa biir kër sa doom sa jabar sa lépp sëñ Tuubaa bañ ñu bañ ko bis ko bañ leen mu dañ loolu dañ ko deful rek ki sant Mbàkke ki sant Ndaw ki sant Fafanaaceen ku nekk Tuubaa te nekk sëñ Tuubaa bëgg di Tuubaa sëñ Tuubaa dara boo nekkoon ci biir réew la tomb ji dafa tëjaale nga dafa yendoo ko fanaan te nekkul ci neex yàlla te nekkul ci la ko neex billaahi ba àllaaxira xetam du la xeeñ doo ko gis doo la gis yàlla ma su ko nax ne ma doon ay taalibe ñu dëkkoo leen ngeen doon ay góor ñu dëkkoo leen ngeen doon ay jullit ñu dëkkoo leen ngeen doon ay jàmbur ñu dëkkoo leen waaye lépp ngeen sànni ko ne lu neex def rek dana dem fii moom insha allah rabbi loolu rek laa bëggoon waxtaan mu leer nañ ku am man nga am àll wala nga xam dem sa kër bàyyi sërwul ak koo mën doon xam naa ñëpp waaye damay yi am nañ fanweer damay ñett jaar fi ak seen nguur ba daal ak bara yeeg loolu jal fee yëpp ba wéy tubaab bi di ko nekk ñëpp am fi téeméer ak ñaar téeméer ak ba dem ndax léegi Assakhir TV abonné ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Assakhir TV gàmmu màggal lépp ngeen am fii ci Assakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo am fii ci Assakhir TV dëkk ba mu dendal mën naa fexe ba moom ko ngeen def naa yàccal kër Cheikh Abdou gi du ko yàq koo xam ne mooy sa xalaat bismillah nañ ca dem léegi maag yow ak koo mën a dër ak koo mën a yaakaar muy ñu suga muy nu yàlla xalaat seen sàppi na ma safet bëgg na am jeex te loolu bëgg na nga xam ku bëgg lu daje rek nag moo ci loolu ku di jil toog di am yoon koo xam ne teel bi aw doon teel koo xam ne commerce yow sa commerce ku jul yow sa jul waaye def tamit lu dagan yem si waaye mboolem ay ci dëkk bi képp ku mu fis bañ gisu ko si yow loolu naa ko diggaal yow wax naa ko waxatu ko bind naa ko jox leen yooyu yi ñu def nag amul si benn soxla ndax loolu moo xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp te kër ni daay moo ko def loolu kon bu sama kër ni daay di def loolu man dama koy barkeeloo bu ma samay dëkkandoo def dama koy barkeeloo ndax màkk ay dëkkandoo ay bokkam lañu te ñoo ko jur te ñoo ko def loolu bu dem kër ni daay ñu def ko loolu waaye teewul lam taxawal te du daan mukk la lislaam du daan mukk la incha allah ku ñàkk sa lislaam yaa ko ñàkk waaye lislaam day dem de ku ñàkk sa teel bi yaa ko ñàkk waaye saadix yi dañuy dem de ñu de faaliwul ko daa bëgg nga xam loolu faaliwul ko yorul lu dara si yaakaar nañu man koo xam ne am nga loolu sikki sàkk sëñ Tuubaa bëgg mu sa dara bul ma jox bu ma loolu bul ma nuyu sax kon nag bëgg naa ñëpp nekk ci lislaam nekk ci jub te dëkk dañ ñoo war a dëkk ku nekk ci la nga war a nekk sa yem te nekk ci li neex yàlla duñ jotee dara duñ jotee dara àllaaxira loolu du jàmm ak salaam te bu àllaaxira doo rus du ma rus loolu laa leen fàggu sama bi leen ko fàggu waaye caay-caay geeg ak lu bon yi fi ne dana set ci incha allah rabbi loolu rek laa bëggoon a waxtaan yéen maa ngi gum daa bëri déglu na sama baat maa ngi xool maa ngi dégg maa ngi gis maa ngi fekke waaye dana faju incha allah rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullah Assakhir TV abonné leen ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Assakhir TV gàmmu màggal lépp ngeen am fii ci Assakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen fii ci Assakhir TV Assakhir TV seen numéro 10
As-Sakhir TV abonné leen ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci As-Sakhir TV gàmmu màggal lépp ngeen am fii ci As-Sakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen fii ci As-Sakhir TV As-Sakhir TV seen mouridisme